yéen a ngi ànd ak Mbaye Ndiaye bu Mbadiar ñu fas yéene indi lépp loo xam ne ni si war na am ci bis bu tedd bi ànd ko ak ñaari site internet muy Mbadiar TV ak Darou Niang TV ñëpp nag sëñ bi na nga tudd. Birima Sow. Birima Sow bis bi lan moo ci sa xalaat ak ndax bis bi lan moo ci seen taxawaay tey yéen ndaw ñi. Di kontaan rek ñu wax ñun fii Njarno Ñang day ñetti njarno dañ naan juróom-ñaari njarno waaye ëpp na loolu ndax fii boo fi ñëwee da nga naan pëlu njarno kuurek njarno paalenu njarno kon njarno yaatu na macha allah. maanaam yooyu boo leen boole yëpp day benn penc moo tax ñu ne juróom-ñaari penc. waaw moo tax di kontaan bu baax a baax ci njarno nag ndax ñun fi lépp rek njarno ndax ñoo dalal suñuy maam ba boo leen fekkee bés bi tey gis nga leen di kontaan bu baax a baax di ñaan rek lii mu sax yàgg lool nag bu déwénee fu mu amit rek ñun ñetti dëkk yi nga xamante ne si njaarno ñoo ñu dalal ñu ànd ak ñoom ba tabarakalla ba dem foofa di ñaan yàlla nag mu yàgg lool ndax taxawaay bi rafet na lool gis nga xale yëpp macha allah ñu ngi nii toog fas yéene jàpp ci bés bi ba nu mu gën a rafet tabarakalla. mel na nag kontaan nañ ne sëriñ bi yow ñu laaj ñu jëlaat kenn sëñ bi na nga tudd yow. man Adama Thiam laa tudd. Adama Thiam. waaw loolu mooy wane ne kay comme jël nañ ña ngeen jël saami Adama bis bi na ngeen ko gisee tey. bis bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax macha allah. di wax mbooloo ñëpp taxaw nañ teewe nañ ko fa tabaarakallaahu ñett dëkk di wax yëpp benn nan tey di wane na ko xale yëpp génn nañ taxaw di ñaan bu déwénee ak fu mu mat nekk ñu àndandoo booloo dem teewe ji ko macha allah rafet na daal ñu mel macha allah ñu koy rafetlu bu baax a baax. waa gis ngeen ba ci wàllu berne yi yaakaar naa ne tey ñëpp a gën a kontaan waaye waa Mbarom moom kenn taxul ñuy wax li ko waral moo di gis ngeen mberne yi wàllu café yi ak wàllu lépp loo xam ne tabaarakallaahu Baye Fall lan mooy sa tur yow. Mor Thiam. Mor Thiam. waaw ñoo ngi leen ziar. di leen jox seen wàccu waaye di leen ñaanal jàmm. kon macha allah kon ni ko sama mbokku taalibu leen waxee rek Birima yaakaar naa ne tënk na wax ji. waaw njarno moom suñu njarno la te njarno yi yaakaar naa ne day benn njarno. tey boo gisee tey bâche yi ak mbooloo mi. waaw da ngay xam ne tey tafaara fa kàllaaw. lépp rek. yéem na te jaar na yoon. di leen ñaanal luñ mën ren yàlla nañ ko mën déwén. ci jaay ba tam Nabil Moustapha. sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf xam naa dañuy daal di jëlaat ne le rek mu jël mbokk yi yaakaar naa ne fi nu toll bis la boo xam ne doomu aadama yëpp kontaan nañ ci macha allah yal na yàlla def ci ñun wér ak wérle ba nga xam ne at mu ne danañ ko mën a fekkee man koo teewee di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaar nu jël mbokk yi fii waaw salaamaaleykum mbokk yi sëñ bi ñu ngi lay nuyu waay. siyaar baax na nga tudd. man Cheikh Thiam laa tudd. Cheikh Thiam. bisu njarno bi naka nga ko gisee. bis bi di wax dëgg yàlla am na solo lool. ndax ndaje fayu moom. wax dëgg yàlla ku ko mën a def moom. am na solo trop. en tout cas moom wax dëgg yàlla liñ ci gis moom réussite la total. yàlla def ñu teew ko déwén yu bare bare. ci war Seydina Mohamed. waaye am na solo lool. ndaje bokkul moo xam si gëj na noo gisee. ñëpp daje nekk ay famille. wax dëgg yàlla am na solo. kon nag ñu leen ñaan yàlla nañ ko yàgg a def. te ñu fekke ko te teewe ko. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. na nga tudd yow. man Thierno Sow laa tudd. Thierno Sow. bisu njarno bi noo ko gisee. kontaante rek am ci mbégte bu baax a baax di leen ñaanal at yi ñu ko def yàlla ñu ko defee ay ati at. wax dëgg yàlla lépp rafet na macha allah mboole bi bëri na mbokk yëpp ngi nuyoo di xamante di ñaan yàlla na ko yàlla jëmale kanam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw bisimilah léegi waaw bisimilah ñun kuñ wax loo di nga wax. salaamaaleykum waa gan moo tax yow nag lan soxla woon yow miy gan bis bi nga xam ne yaa ngi bàyyi ko sa dëkk nga xam ne ñëw nga fii yow naka nga ko gisee. waaw bis bi moom wax dëgg yàlla ñu ngi ciy kontaan di ko rafetlu. na nga tudd. Ibrahima Thiam. Ibrahima Thiam waaw laa tudd. ñu ngi koy rafetlu loolu wax dëgg yàlla xëy na xam-xam bi bari wu si nag mais mun nañ see wax tuuti mooy fi lañ yaroo. juddoo fi lañ yaroo mais dañ fee teel a jógee. li si ëpp nag mais buñ koy def yéen a tax yéen ñi xam ne waaw moo tax ñu ñëwee fekk ñu fi ñu bàyyi suñu yite yëpp ñëw teew ci bis bi ñoom tam seen xol sedd ci ñu kontaan ci ñun tam suñu xol sedd ci ñu kontaan ci ñu koy rafetlu loolu daal lañ si mën a wax dëgg yàlla si des ñu jéggal gars yi kon daal waaw xam naa dañuy daal di delluwaat ci base bi rek muy nekk loo xam si lu am solo la ñu nekk fi nga xam ne moo di njarno ñu jël fi 2 personnes rek parce que mooy lu am solo waaw muy lu am solo salaamaaleykum sëñ Baye ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi lay sant naka nga tudd. man de Allé Thiam laa tudd. Allé Thiam. waaw bis bi naka nga gisee. bis bi de alhamdulilah macha allah. moom lépp mbokk la. kenn ku ne mën ngaa bàyyi kenn ku ne waaye seen mbokk kenn mënu ko gën. question bi ma laaj Allé mooy gis nañu ne fii ci Njarno dëkk yi nga xam ne ñoo ko wër fu mel ne Kouré fu mel ne Paleen fu mel ne Mborom
ak xëy na mën na ma fàtt bind ba ngay dem jëm jow taxawaay bi nga xam ne mag ñi biñ koy sanc ñu ngi ko doon def ndax ba léegi am na ci diggante ndaw ñi dafa yokk wala dafa wàññeeku. waaw man de xam-xam bi bëriwul ndax at yi bëriwul. kuure ndaw ñi nga maasee. waaw kuure gi nga njëkk a tudd daal fi laa dëkk man. waaw ñun nag ñoo seeni wuute wax dëgg yàlla ñun lu fi xew ñun la ñuy woo. relation yi doon am ca mag ñi am na ba léegi. waaw yokk wala dafa wàññeeku. waaw mais alhamdulilah na la jéem a suuxat te jéem a góorgóorlu parce que lépp mënuñu matale parce que tax mënut a matale mooy bu njëkk mag ñi jot gi ñu amoon xale amatuñ ko ndax kenn ku ne yaa ngi ci yeneen yitte yeneen activité jotu mag ñi moo ñu ëppoon ak jot parce que mag ñi daan def suñu bayee ba mbay mi ñor ñu toog daanaka das koy lekk kon duñ dem fenn relation yooyu ñu amoon ñoom di ko séq ak ñoom keppaar gi wala penc mi ci lañ daan toog ba julli jot ñu julli lii des njam ñun nag léegi wax dëgg yàlla jot gi maytu ko parce que kenn ku ne yaa ngi testé si bëgg loo am pour bis yu mel nii wala yéen ak yéen yu ko xaw a nuru kon foofu dukki waaye li ci am solo daal mooy ñun ñi xëy ñoo bokk te leen bokk xam nañ ko mag ñi ñoo ko fa jëmbatoon ngallaawaay ku mucc ci néeg wu bunt bu lu fi réer yow. jërëjëf xam naa ñu jël suñu bàyyi bu mu dernière question pas suñu bàyyi nun kun laaj di nga wax ma sa tur. wax ma sa tur rek man Mbaye Niang laat Mbaye Niang yow soo ba léegi ñuy laaj caamee ni jóobee nii ndaw ko ndaay ñu wax ñoo ngi soo egsi ñëwee sëñ Mbaye en tant que yow mi nga xam ne yow tey Niang nga sant li lay laaj mooy relation yi nga xam ne amoon na ci tund wi yéen ba léegi yéen a ngi koy doxal wala. waaw ba léegi nag am nañu dam meloon bu njëkk nag mënatu ni xaw naa wàññeeku tuuti waaye nag ba léegi ñu ngi koy doxal lan moo ko wàññi xam nga lu ko wàññi mooy comme li aale wax léegi mag ñi bu njëkk la naan dem di bay di dundee léegi nag gore yi dañuy waaw ba dépasse léegi moo ñu dàq loolu la moo tax léegi na meloon bu njëkk mënatu nee mel. kon suñu mbokk yi nga xam ne lu rafet li ñu wax ci yéen lan nga leen di delloo. xanaa di leen sant di leen gërëm rek waaw di leen sant di leen gërëm te xam ne ñoom li ñu def lu baax doogu la ñuy def mag ñi fi newoon nag wax dëgg ju baax doogu la ñu fi newoon ñun nit ñi fi ne ñun lu baax rek la fi def gone yi fi nekk lu baax doogu la ñu fi liggéey lu baax waaw. question bu mujj bi est-ce que ndaw ñi war nañoo téye lii wala dañ ko war a bàyyi mu def. dañ ko war a téye jàpp ko ndax di ko continuer di ko doxal ndaxte lii kat du rafet lu rafet moom dañ ko war a def kenn waru koo bàyyi waaw. jërëjëf.